asalaamaaleykum mbokk yi teel a altine ñaar fukk fan ak benn ci dul xijja muy weeru tabaski ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ci weeru juillet ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett ñaar fukk fan ak benn dafa bokk ci lim yu fàtte yi kon tey ci altine ji rafetul altine ji jot sunna la ci ko man mu wóor ko ñaanuk bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma jàmmi àddina ak alaaxira allahumma inni as'aluka al mu'afata fi dunya wal axira allahumma inni as'aluka al mu'afata fi dunya wal axira xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wax ju teey ab sarax la xadis bi buxaari ak muslim nettali nañu ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam al kalimatu tayiba sadaqa rawahu buxaari wa muslim waxtu julli yi suba waxtu dana tàbbi 5h33 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett tisbaar 13h40 benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili takkusaan 16h40 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili timis 19h40 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñeent fukki simili gee 20h51 juróom-ñetti waxtu yu tegal juróom fukki simili ak benn loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee ne ko Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h48 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett diso 19h36 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin